Voilà, salam alaikum Moussa, Bala. C'est un grand plaisir de se rejoindre donc, à notre chef, notre Lahash et notre invité de dimanche. Voilà, pour récapituler, bien entendu, un entretien. Je te laisse le soin, notre chroniqueur. Assalamu alaikum wa rahmatullah, chers frères et chères sœurs en islam. Nous sommes à Marseille, dans les studios de Radio Galère 88.4. Notre invité, en ce dimanche 14 août 2016, c'est M. Serim Mamcheikh Mbake Khadim Aouba. Serim Mamcheikh Mbake Khadim Aouba, c'est un descendant direct de Serim Touba, l'actuel calife général des Mourides, Seyd Sidi Mokhtar, et le grand frère de feu son père, Khadim Aouba. Donc c'est avec cet honneur que nous l'accueillons ici à Marseille pour développer l'actualité qui nous parle de ces associations. La première association qui est l'association pour la... Voilà, l'association islamique pour le soufisme. Et l'autre association qui est l'association des serviteurs du patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba, dont il est le petit-fils. Quand nous avons accueilli à Marseille, dimanche 14 août 2016, nous dalal Seyd Mamcheikh Mbake Khadim Aouba. Seyd Mamcheikh Mbake Khadim Aouba, quel d'autre représenté Khalif Binet Djalbi, Mouy Seyd Sidi Mokhtar, Mogwa Djoum Bougour, Nyobokwa Djoum, Mouy Serim Bara. Donc, l'on mouy Kouakhamde de Fessis Rek, qui Seyd Touba. Tengine Bouni et Marseille, d'affaire Nyo Marseille, d'a dit rencontre diaspora bi ci liguey muy liguey ci Sénégal ñu ñeu dal dikoy fessel bo defé ñun ñu nekk ci Marseille ñu mëna xam lé muy liguey premier association bi nga xam liko taxa jog mo doon association bi nga xam day yëngu ci mbirum soufisme bi ñu dal dikoy taxawal ñaarël gi moy li nga xam né moy liguey Seyd Touba ak lim fi bayyi ñu créer association bo xam né ñu koy sam pour kenn bu ko xajamal. Lolu moko fi indi comme Seyd Mam Cheikh ñu lay wax dalal ak jamm ci Marseille ñu jox la cadeau bi nga daal di conclure après émission bi ñu def ak yow ci dimanche bi nga conclure bu ko defé ñu mëna am lo xamne dañ koy archiver dougal ko pour fepp fu talibé nek ci dunya mën ci barkelu mën ci dugg xam ligay moy lan. Jërëjëf Moussa Kouyaté, bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Jërëjëf Serigne Moussa Kouyaté, gannaa bi sant yàlla julli ci yoon bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga mbégte lool ñëw fii ci France ci dëkk bi ñu naan Marseille, muy dëkk boo xam ne sunu dëkk la, noonu laa ko mën a tuddee ndax yàlla def na sunu njëkk wàcc ci Europe. Fii lañ ko defee, fii lañ ko defee ci dëkk boo xam ne wax dëgg fa yàlla ay Sénégalais ñoo fi nekk, waaye ay Sénégalais yoo xam ne ay musulmans lañ, ay musulmans yoo xam ne xam nañ li leen war ak xam nañ li leen boole. Macha allah tabaraka. Kon bu ñëwee ni nga ko waxee léegi yor ay association bu njëkk bi association islamique pour servir le soufisme, xam ne dafa boole tarix yi nekk Sénégal yëpp muy AIS. Bi ci des def association des serviteurs du patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, te ñaar yooyu yëpp Sénégalais yëpp wala boog ñuy suivre actualité Sénégalais yi gis nañ activité yi nga xam ne jot nañ ko ci def. Ah kon mu des fii ci bitim réew nan lañ mën a fexe ba diaspora bi comme ni ko tuddee léegi ñu gën a xam activité association yi. Alhamdulilahi rabbil alamin, bi ngeen yombalee invité ñu la Radio Galère bi nga xam ne moo nekk fii ci Marseille, te Sénégal yëpp di ko déglu ci diaspora bi ak fépp foo xam ne am nga fa internet, ngeen daloon ñu fi def émission boo xam ne boo leen koy Sénégalais wala ngay africain wala sax ngay dëkk ci réew mi yaa ngi doon déglu rajo bi pour xam activité yi nga xam ne moom lañ ëndaale fii wala boog association yi nga xam ne moom lañ porte pour ëndaale ko fii pour fexe ba Sénégalais yi fi nekk wala africain yi nekk fii musulmans yi xam bu wér a wér li nga xam ne moom la Afrique di liggéey ci diine
mom lañu liggéey ngir jamm am ci aduna bi mom lañu jouer ngir lan li fi aduna bi tollu terrorisme biñu deg violence bi lembe aduna bi nan lañ mëna fexé ba jamm gi nga xamné Sénégal am nañ ko grâce à soufisme lañ ko amé grâce à ay mag ñu bax ñu nekk bi Sénégal kon jamm doñ nan lañ ko mëna apporter ba fepp fo xam musulman nek nga fa wala kudul musulman sax nga fexé ba jamm joju mu nek ci yow comme ni ko xawé association bu jëk mu association islam pour sauver le soufisme ay défi yo xamné ni mako waxon ci bir émission bi ño tax ñu créer ko ci sosko té man na wax défi yoyu bu dé yeen certains pays arab yi petit pays européen sax nekku ay def ay réalité ndax sa jour nga dégg ñu attentat amna fé wala terrorisme def nañ fé dara wala def nañ fé sang def ñu sang kon lolu ba ñew ci yeen réew yi ay réalité la fa ñu né nak ñun kon pourquoi Sénégal Afrique bok particulièrement Sénégal jamm ji nga xamné mas nañ ko dund té sun mag ñu bax ñu bay ko nan lañu mëna fexé kon war nañu juk bokkon jëm ko saytu nimbal nañ nek fekk la xol borom ko ni ko Allah waxe lo tax ñu taxol association yu ngir gattal def yu borom aksi ndax jamm pour mu mëna am ci am réew faaw union day mëna am union bu amul ken mën ta saytu jamm comme tarikh yi nek Sénégal yépp muy tidiane mouride khadir tassawuf lañu dund ñu ne ko dara yomb lool ñu juk dajale tarikh yu ci képparu tassawuf pour ñu and nek ben joxonté loxo fi nga xam aduna bi ko soxla ndax tay ji ñepp nga joxon tax ñepp ngi coaliser ngir lan mëna saytu seen jamm ngir mëna andi stabilité seen réew rawat na continent yu bari bari amri gis ngeen bolo nañ européen yi bolo ñepp bolo nañ kon pourquoi pas ñun nga xam dañuy dund ci diiné té bokk ben gëm gëm bokk ben pass bokk ben réew mu Sénégal lu tax waru ñu mëna jup na kon bolew am nek ben fayla alhamdoulillah dimbali nañu buñ juggé ba am initiative bobu waxtan ak sun clubi diiné nga xam ñu ci Sénégal ñun ñepp ñu and ci d'accord ci amna ño xam ño joxe seen njabar pour ñu bok ci biir kurel gi muy wa Kaolack lew nañu seen wa Medina Bay bo demé tiwawon ci Sidi Ahmed manam bo demé tiwawon Seigne Abdou Sall Amine joxe na doom bo demé Ndiassan bo demé Tienaba bo demé Jam bo demé fepp fo bon dem kon loolu da gëna yombal sun liggéey bi nga xam na ñun AIS mu association islam pour service bi ñu koy liggéey kon nak motax ñu ne kon bu ñëwé fi ba ci diaspora bi wala ñu ñëkkon léral loolu ba ñëpp xam bu baaxa baax ne Sénégal alhamdoulillah rabbil alamin fi aduna bi tollu di xéxé ko niiro ko ngaayo ñom yalla dimbali le seeni ndaw jeune djum nañ teyé la nga xam seen mami mom lañ teyé moy drapeau paix drapeau jamm djum nañ ko pour jël relève bi ngir man ko yeggalé fa nga xamné mom la l'islam bëgg mom la yëm sans mom mag ñu baax bëgg kon loolu tax ñu taxawul kërël kurel gog di association islamique pour servir le soufisme fayla alhamdoulillah rabbil alamin yakarna même ñi nek France tay wala ñu nek Europe ak fuñu mëna nek partout dans le monde Amérique ñi ngi suivre bu baax activité yi nga xamné AIS mané na ko bir Sénégal ci niñ fexé ba tarixé yi and tok ci ben table té damay wax né loolu bu ko Irak amone sen problème réglé wu ndax Chypre ak sunni confrère ño fa xéx bu ko Yemen amone sen problème réglé wu ndax Chypre ak sunni ño fa xéx manam Égypte kassadi ke mbolem ko xamné ay tak na fa ci monde islamique té dëgg na tuddu terrorisme wala bodi kon ci walu diiné buñ amone ni Sénégal am sen problème réglé wu alhamdoulillah rabbil alamin yalla su mom jaglé ñun Sénégal tarixé yépp mëna tok sen ndaw tok am nek ben yekul no tegono lolou bu ken xeb lu reey la ndax mbolem ku nek ci bir association da nga representer tarikh ndax ben ngay doomi khalifa bi wala khalifa djursu bay kon lolou djurtu xeb lu reey lu mag la te ken ku bok ci bir association bi yaangi rendre compte penc ma nga deuk te kilife fa nek beug nañ ci yow contane nañ ci yow kon nak dañu bëgg diaspora bi xam bu baaxa baax li nga xam AIS mom la porté té moy fexé ba jamm gëna law bir Sénégal waye waxu Sénégal waye fepp fo xamné mon Ismaël ñang fa jamm gën fa law loolu AIS porté motax tay mu ñëw fi ci Marseille fekk fi ay mbokk julit ñi ne sant baax di sant Mohamed Ndiaye bi nga xam moy réalisateur vraiment di sant Seigne Moussa Koité nga xam yeen ñu dalal ci radio galère bi kon dal AIS ñoon ubbe ay buntum fassiyene sap ay cellule nak fepp fu mëna dem sam ay cellule yo xamné tassaw bi nga xamné gis nañ ni actuellement ni mom moy seule solution mëna régler violence wala terrorisme bi aduna bi du rawat mon musulman bi lañ bëgg ñu vulgariser ko ñu bëgg ñu gën ko yatt gën ko wissar ci aduna bëpp ba ñëpp xam ne l'islam diiné jamm la l'islam diiné tolérance la l'islam du diiné violence du diiné terrorisme kon dal motax yékk ñu ñaan nak mo ba faire une conclusion de prière oui bo ba seigne mam cheikh vraiment contane nañ ci dalal la lèr na ci bokk ñëpp di la ñaanal tank yi ngay dox ci bir diaspora bi message bi mëna porté ci bir diaspora bi
Salam. Salam, merci.